asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen diwaan Ahlu Wakana Haqqan TV international moo leen indiloon wàccaayu dem Xelkom ci diwaanu Saalihiin turandoo Serigne Saliou yi ak seeni soppe ci jotaay bu taaru bu yànji lool waaye waaj dem dëkk bu sell ba. diwaan bi nag di diwaanu Saalihiin section Dakar jëwriñ Serigne Saliou Cissé jiite ko ak mbooleem ñu nu àndal ñépp. départ baa ngi noonu ñoo ngi rappel soxna yi jëm ci mbàccum gett mi nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woote na ko waaye mbooleem kuy duddoo Serigne Saliou wàcc nga bis boobee. kon noonu lañuy def ànd ak ñoom waaj jëm Xelkom. kon egsi nañ ci dëkk bu sell bi muy Xelkom. gis ngeen mbokk taalibe yaa ngi noonu nekk ci kaw ngooñ mi ngir rek mën koo yeesal ba oto yi nga xamante ni ñoo nekk ci remorque yi war a ñëw ci biir tool bi maanaam jël li nga xamante ni moo di ngooñ mi. gis ngeen mbokk taalibe yaa ngi noonu bàyyi ko fu ne kenn ku ci ne boo ko xoolee daanaka mbooleem rek yére mu laxasaayu ay laxasaayam pëdd na tilim ñuul kukku waaye kenn leen ko jaral muy jëmmi Serigne Saliou Mbacke ji nga xamante ni moo ne woon jox leen ma ndaw ña ma def ci ñoom la si ku tëdd ka defoon ca mag ña sàll bu ma ko yellewul ma barkeeloo ko. kon ndaw ñaa ngi noonu fii nag boo xoolee ñi ngi fi gis ñëpp ay tut tànk rek lan ñu am yitte am bëgg bu ñu liggéey sax dañuy daw ngir jëm ca tool ya. kon jëmmi Serigne Saliou ji mu ngi noone ak ndaw ñi kon nag laaj gi mu laajoon ndaw ñi mu ngi si nañ ko jël nañ lépp kon delloo ko Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ni mooy lépp. bi ñu ci jógee gis ngeen ñëw nañ ci berne yi malaaka gi noonu ànd ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo jiite waañ wi góor yàlla yi ak soxna yi mboolem daal diwaanu Saalihiin berne yi nga xamante ni daanaka waajaloon ko ay xéwal yu am solo mboolem ku nekk foofee xéwal nga xéwal yu am solo. kon noonu lay def ànd ak waa waañ wi ci li nga xamante ni moo di wàccaay xéwal yi.